dafa teel Serigne Saliou ginnaaw buñ sante yàlla julli ci géeri géer yi Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bassir yàlla na fi yàgg lool te wër di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wër di ñaanal Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër sunu baay bii celaw na ñeseen sunu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Njaasaan sunu baay bii ci Cenaba yàlla nañ fi yàgg te wër di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall yàlla na fi yàgg te wër sunu waa kër maam Rawaan Ngom ca Paal sunu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ak sunu waa kër maam Alpha Thiombane yàlla nañ fi yàgg te wër Serigne Mouniru Njëgeen yàlla na fi yàgg te wër sunu waa kër waa dabbaay yi ñoom it yàlla nañ fi yàgg lool te wër Serigne Abbas Sall ma ca Louga yàlla na fi yàgg te wër ñu ñaanal mboolem kilifa diine bu nekk Sénégal di ñaan bépp naal bu ngeen naal yàlla na yàlla def ngeen àggale ko fekke lépp yàlla bàyyi leen fi ndax yéenay làmp réew mi yéenay kenn réew mi di ñaanal soxna su tedd si di soxna Aïda Diallo mu Serigne Béthio ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wër am na nag benn waay boo xam ne nee na loolu lay bañ nee na soxna su tedd si lay bañ wala ko di nga dee de saa bu mu waxee dinaa ko ne ndax dafa tedd moo tax ma naan soxna su tedd si yàlla na fi yàgg te wër soxna Aïda Saliou Thiour waa ji nag loolu lay bañ a dégg neen sama waxtaan yëpp dëgg la waaye naa bàyyi wax soxna Aïda Diallo mu tedd bi ma ne ko di nga dee ba mu maxee waaye loolu laay wax moom donc maa ngi ànd ak sama sago de saa bu may nuyu di daan ne soxna su tedd si ndax tedd rek laa gis si moom man moom laa gis soo gisee leen nag yaa xam man moom laa gis tedd laa gis di ñëw nag ci coxorte sénégalais ñenn ñi ak mbonu ñenn ñi li ma leen di wax nag laa leen bëgg a leeral tey ci ku baax attaque yi lay def ak yàq gi nga xam ne moom la lay def xoolal jëmm ji nekk TFM di Pape Djibril journaliste boobu xale bu yaru boobu xale bu am xam-xam boobu su débat taxawee mun a tekk ak yaram ak tegginam ak xam-xamam gaa yi di yuuxu ci seen émission yooyu ñuy def noonu Pape Djibril Fall génn xam-xam bu maanaam bu analyser wala mu poser question nga xam ne kii ku ñu yar la nga xam ne kii ku jàng la nga xam ne kii ku ñu dimbali la moom Pape Djibril Fall moom nga dugg ci internet bi gis nga ni ñuy yàq jaram ku ko dégg rek nekk nit ku baax rek daan nga sa gémmiñ ñu naan da doon jël sàkkaraam di ko war xale yu jigéen ñi ay waay yéen a mën a fen ay bàyyi leen yàq nit ku baax Pape Djibril Fall journaliste yi nekk Sénégal gi yëpp kan moo ko ci gën a teey kan moo ko ci gën a baax kan moo ko ci ëpp xam-xam gis ngeen xale bi ni mu yaroo xale bi ni mu baaxee xale bi ni muy analyser xale bi ni muy waxe ay dëggam te du blessé kenn loolu yëpp nag boo ko gisee li may faral di wax dafa am benn coalition bu nekk Sénégal maanaam ku baax la ñuy bañ a gis dama koy wax sama waxtaan yi boo baaxee ñu xërëm la bu la mënul dara ñu sosal la bu la mënul dara maanaam ñu yàq la ci seen làmmiñ ay Sénégal xale bu mel ni Pape Djibril Fall est-ce que duñ ko encouragé ci xam-xamam ci analyse yu rafet ci teeyam ci yarom barke Serigne Touba Mbacke man de ci télé bi laa ko gisee waaye boo xamee nit di nga xam ne Pape Djibril mii nit ku baax la boo xamee nit boo xamee doomu aadama rek di nga xam ne Pape Djibril Fall mii nit ku baax la ndax ci ay analyse am ci ay maanaam ci ay tontoom ci ay question xoolal plateau jàkkaarloo boobu ni ñuy rabaxee mais xoolal Pape Djibril Fall ni mu téye ak ni mu dale doo dégg sax mu yëkkati loxoom laaj parole day toog yaru
ba ñu jox ko parole da ngay dégg sax ki nga xam ne mooy def émission bi mooy pilote émission bi da ngay dégg maanaam boobu la génn nga wax Pape Djibril Fall waxul tey ay nit jóg ne dañ koy yàq parce que Serigne Touba Mbacke man réew mi xaw fu ñu jëm xale bi ni mu yaroo ñu moo tax ku ko dégg moo tax baax rek a am solo ku ko dégg day dar gémmiñ day dar noppam ne lii du dëgg gis nga boo baaxee yaru même boo defee safaan ba boo juumee def safaan ba nit ñi ñooy taxaw weddil la ko moo tax baax rek a am solo tey rek a am solo yaru rek a am solo yéen mbokk yi sii seetaan Pape Djibril gis ngeen ko teey na yaru na dal na am na xam-xam buggunu nag Sénégal nag buggunu façon nit yooyu façon nit ku baax buggunu ko moom buggunu façon nit ku baax kan la ñu bëgg ki nga xam ne mooy fo mooy wax lu bon mooy saaga mooy xaste mooy wax naka sulu noonu ku jubul ku dëng moom rek lañu soxla moom Sénégal ngir yàlla ak yonent bi xale yu mel nii dañ leen a soxla fii Sénégal xale yu mel nii dañ leen soxla fii Sénégal ma lay xamal nag Pape Djibril Fall Pape Djibril Sénégal gépp ñu ngi ànd ak yow lii ñu la waxal nii man su ma doon yow sax duma ci porter ay plainte dégg naa ñu ne porter nga plainte su ma doon yow sax duma ci porter plainte ndax xolu sénégalais yi sedd ci yow ak ñaan yi nga xam ne allahuma yi nga xam ne mi ngi daal di dem ci yow moo koy faj yanaa la yàlla moo gën a gaaw gendarmerie yàlla moo gën a gaaw tribunal yàlla moo gën a gaaw police jàppal ba seetlu julli ñaari rakk bàyyi lépp ak yàlla sunu borom te bul découragé ndax lii la ñuy def nga découragé maanaam ñu jël keneen teg fa kon Pape Djibril ñi nga ànd ak yow ci loolu ñu la waxal noonu ñun xam nañ ne du dëgg ñun de gëmunu ko ak lu mën a xew gëmunu ko ndax sa yar sa dal sa xam-xam sa teggin man mii sëñ Bass Bamba xewal man maa la koo ñaan bul découragé mukk gën a la yokk sa liggéey gën a la yokk sa dal gën a la yokk sa xam-xam gën a la yokk sa dëggu ndax ku ne xam ne yow ku dëggu nga yow Pape Djibril ñi nga ànd ak yow nag ñi nga ànd ak yow yàlla xam na ne xamuñu la xamuñu sa numéro xamuñu foo dëkk waaye yàgg nañ laa topp ci télé bi ci internet bi waaye kenn musul dégg Pape Djibril mi wax ñu ne ko càmm barke sëñ Bamba nit ku baax nga boo baaxee nag da ngay bëri ay noon ndax nee naa la am na lobby yoo xam ne coalition la ñu def xeex ku baax rek lañ fi nekk boo ragalee wala nga tiit wala nga leen sóoraale da ngay bàyyi li ngay def te boo bàyyee tuyaaba ji nga xam ne yaa ngi koy am ci émission yi ngay def nii ndax bëri na ñuy seetaan jàkkaarloo boobu dañuy yàkkamti pour nga jël parole ndax sa wax yëpp njariñ la bul faale kenn Sénégal moo bindoo noonu bul faale kenn yow ku ne xam ne ne yooyu ñu la jiñ defoo ko bul faale kenn man maa la ko sëñ Bass Bamba xewal te maa ngi lay ñaanal fu ma toll bu ragal dara bul faale dara ndax boroom xam-xam nga yaru nga teey nga dal nga loolu rek laa la wax yow Pape Djibril bi ci des ma ñëw ci Pape Mbaye mi nekk Amérique dañ ko fee tàggee ñu ne dafa dee nga gis commentaire yi ci suuf naan yàlla nekk dëgg waaye yàlla nekk dëgg waay mbokk yi ab nit nu mu mën a mel ci àdduna ak nit nu mu mën a mel ci àdduna moo xam góor jigéen la moo xam naankatu sàngara la moo xam kuy jaay boppam la moo xam ku mu mën a doon waroo ko yéene dee te Pape Mbaye mii liñ koy waxal nii mu mel dañoo war a ñaan yàlla suñu borom yàlla génne ko ci lëndëm gi mu nekk yóbbu ko ci leer ak nu mu mën a mel nag bu dee góor jigéen la bu dee góor jigéen la dañ ko war a ñaanal yàlla mu génn ci li mu nekk tuub bala moo faatu dañ ko war a ñaanal yàlla waaye dee kenn waru ko yéene nit waaye nit ñu bind ne te dañoo war a bàyyi loolu dinañ dem ba xabaar boo joxee ci kenn du ko gëm nit di dund loo ko bañ nga bind ne diw dafa dee Pape Mbaye dafa dee te deewul léegi nga gis ñuy commentaire naan yàlla nekk dëgg dee nan la ko nit mën a yéene nit waxi ba mu xóot ñu suul la ndox mi dal sa kaw naaj bi dal sa kaw ñax mi sax sa kaw ba pare ñu war laa auditer foofu ci ay bàkkaar
yoo xam ne def nga ko tey bu fekkee lu yàlla gërëm la maanaam sa nekk barsàq dina neex bu fekkee yàlla gërëmu la sa nekk barsàq du neex loolu kenn waru ko yéene nit dañuy ñaan yàlla man de dama koy ñaanal balaa bakkanam bee wadd mu tuub delluwaat ci yàlla ndax li mu nekk baaxul li mu nekk waxuma góor jigéen la de waaye yëfi jigéen rek lay def te yaa góor jigéen mooy góor gu nuru jigéen waxi jigéen lay def jëfi wiccaxoog yooyu muy def noonu yëpp yëfi jigéen la te yàlla rëbb na góor guy jigéenlu ak jigéen juy góorlu yàlla rëbb na góor guy jigéenlu ak jigéen juy góorlu maanaam jigéen joo xam ne yére góor lay sol foo ko gis def ne góor la loolu gën a bon ci àdduna bi te loolu mi ngi fii moo góor jigéen ñoo yam ak góor goo xam ne yëfi jigéen rek lay def loolu yàlla rëbb na kooku te rëbbub yàlla nit mooy rëbb sooy waaye yàlla saa bu rëbbee dina jam kon Pape Mbaye maa ngi lay ñaan nga delluwaat xam ne bakkan bu mas dund dina bas dee gii ñu la waxal du dëgg de waaye bis dina ñëw mu nekk dëgg yàlla na yeex dee gi du dëgg waaye bis dina ñëw mu nekk dëgg ndax sama bakkana sa bakkan ak bakkanu keneen bakkan yow miy seetaan ñëpp bakkan yooyu dina ron te tegu ci loxo yàlla mi ko moom teguwaat ci loxo yàlla mi ko moom te Pape Mbaye àdduna neexul yàggul tuubal delluwaat ci yàlla sunu borom ndax bis bii de war na laa yee nga xool ci ñi la bañ ñi naan waroon naa nekk dëgg nga xool ci ñi la bëgg naan ay waayu lii tey mënuñoo añ ndax xibaar bi ñu dégg ñi da la sopp ñuy sopp lu la kon ñi la sopp am na lu tax ñu sopp la ñi la bañ am na lu tax ñu bañ la kon ñaar ñooñu ngay jël nga calculer ko nga jël ko teg ko xool nag sa digganteeg yàlla sunu borom xool li la yàlla defal gis naa ngay wane ay montre jamaa gis naa ngay wane ay caq or ay lami or waaye Pape Mbaye yooyu yëpp fi nga koy bàyyi tey bu dee gi ñu la doon waxal bu doon dëgg la amul benn montre boo yóbbaale montre përëm sax doo ko yóbbaale waxantuma la ak bu jamaa montre përëm doo ko yóbbaale waxantuma la ak bu jamaa sa loolu ngay wane ci internet bi sa néeg boobu wane yére yu doy dàll yu doy takkaay yu doy xaalis bu doy yooyu yëpp nga wane ko tey bu doon dee googu ñu lay waxal dëgg la loolu nekk sa néeg boobu yëpp doo ci yóbbaale dara amul looy yóbbaale dulul juróom-ñaari mètre percal te loolu ñu lay waxal bis dina ñëw mu nekk dëgg waaye yàlla na yeex ndax nga tuub delluwaat ci yàlla suñu borom yaa koo xam ne yaa ngi mi ngi mel ni yow yaa ko mel ni yow dama lay ñaan nga xool sa diggante ak yàlla suñu borom am na ñoo xam ne mënuñoo am sax montre benn montre bu 1500 mënuñu ko am yow yàlla dimbale na la ba nga am montre jamaa buy jar xaalis bu bari kon te ñi nga xam ne amul mënuñoo am montre 1000 francs am na ci ñoo xam ne ñoo la gën am na ci ñoo xam ne ñoo la gën am na ci ñoo xam ne dañuy julli ba seen tànk yi néew yi am ñoo xam ne dañuy woor dañuy natt asak am na ñoo xam ne ñëpp jaamu yàlla ñu ngi koy def waaye amuñu sax lu ñu lekk yow nag yaa ngi foofu ca Amérique yàlla defal la àjjana ndax léeg-léeg nga nit yàlla defal ko àjjana muy dund ndax loo soxla jot ko rek loo soxla gis ko rek àjjana la waaye àjjana jooju bokkul ak àjjana yàlla jëlee nga xam ne bu nu faatoo ba dem barsàq war a jéggi sira dem àjjana Pape Mbaye bisu démb bi war na laa yee te xam ne bis dina ñëw Pape Mbaye faatu na mu nekk dëgg yàlla na yeex yàlla nga dund at yu bare yàlla na yeex waaye dama lay ñaan nga déglu sama wax ji nga tuub nga xam ne am na ñu la bëgg am na ñoo xam ne démb mbir mi naqari na leen mais am na ñoo xam ne mbir mi neex na leen xoolal ñi mu neex ak ñi mu naqari nga jël lépp nag jàkkaarloo yàlla suñu borom te xam ne dee ngi ñëw dee mi ngi lay dàq te dina la jot yaag sa morom ak man mii ñëpp dee mi ngi leen dàq te dina la jot ku jël dee teg sa kanam rek am na yu bëri doo ko def maa ngi lay ñaanal nag yàlla nga dund waaye nag dund googu yàlla na am njëriñ li nag mooy jaamu yàlla lépp lu yàlla tere nga ba ko di def yëfi góor di jëf yëfi góor ndax góor nga mënoo fexe ba nekk jigéen ndax yàlla moo ci nammeelu yàlla moo tax mu def la góor
kon def yi fi jigéen taxul nga nekk def yi fi jigéen taxul nga nekk jigéen kon nag maa ngi lay ñaanal nga tuub dellu ci yàlla balaa bisu dëgg bii ñëw ndax démb bisu fen la waaye bisu dëgg baa ngi ñëw ci kanam yàlla na yéex nag dama la koy ñaanal. bi ci des ma ñëw ci Mo Gates dama dégg ci internet bi ñu ne da ngaa def accident ak Babacar Diaspora 221 ndokk nag bala ci yàlla musalee ndokk bala ci yàlla musalee ndax loolu lan la yéene ndax dama gis ci internet bi ni ñëpp dar la ko wax mu ne Mo Gates te toppewul la dara du alal ji la yàlla dénk xam nga dénk la ñu wax képp ku ñu dénk borom dénkaane ba dina ko mës a jël mu yeex mu gaaw dina ko mës a jël am saxul ñàkk saxul yàlla def ma gis ngay def loo xam ne ànd naa ca ma gis ngay def loo xam ne ànduma ca li ma ànd mooy xam nga ne Grand Dakar nga nekkoon xam nga ñàkk daa nga toog mbir yi dëgër nga nekk ak say morom yàlla dimbali la seppile say morom yóbbu la Amérique am na ñu la jiitu Amérique li nga am amuñu ko am na ñoo xam ne yàlla fa jiitu li nga am amuñu ko am na ñoo xam ne yéen a ñëwandoo Amérique li nga am amuñu ko waxuma sax Amérique waxuma sax Sénégal mais Amérique am na sénégalais yu fa nekk yoo xam ne bu ñu añee duñu reer sonn nañu ba ca kanam yàlla suñu borom Amérique gii am na ñoo xam ne ña nga fa bu ñu añee duñu reer xam nga ñàkk xam nga ku ñàkk nan lay bëggee ko dimbale maanaam xuslu nga kon Mo Gates yaa ngi dimbale waaye dafa des ndax fii ci Sénégal gii am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer am na ay daara yu nekk fii pour ñu lekk alxuraan la ñuy jàng pour ñu lekk dañuy jël seeni pot dem yalwaani tànku ne la ñuy def amuñu ay yére lu ñu lekk sax da leen të ñu ngi fii Sénégal am na jumaa yoo xam ne bañ ko commencé ba léegi ay jàkka yoo xam ne bañ ko commencé ba léegi àggul boo demoon léegi buntu hôpital di nga fi gis koo xam ne mi ngi yor ordonnance bët yi taa amul lu mu ko jënde am na boroom kër yoo xam ne ñu ngi fii tey ndekkuunu seen njaboot ndekkuunu añuñu fii Sénégal Mo Gates ñooñu ñoo jar a dimbale waaye doo fekk jal ba pare nga cay dolli woykat yii nga xam ne ay woykati caaxaan lañu woykatu àdduna lañu seen mbir demul fenn ci àdduna gi la yam nga gis ngay jël xaalis di leen ko sànni ñuy bale di for di bale ñuy for tey boo ñàkkoon ñëpp dootoo ci dégg kenn ndax xoolal ñi nekkoon fii daan way ñi nekkoon fii daan joxe xaalis ci soirée yi ku mel ni Paco Jackson Thiam gisatoo ko xaw ma dafa jeexal xaw ma dafa yedd boppam am na ku daan wax mbay seen wëndeelu ku daan wëndeelu di sànni ñaari junni yi daa miir na fi mu wëndeelu na ba miir kenn gisatu ko xaw ma dafa jeexal wala mu yedd boppam xoolal ñi daan taxaw fii di battre grand théâtre ak soirée yi gisatoo ci kenn ñaara mën a am ñu jeexal amatuñu dara wala ñu toog seen conscience maanaam yedd leen ñu toog xam ne li ñuy def baaxul ñu wàññeeku ndax xaalis bi am na fu mu gën a jekk foo xam ne saa boo fa defee ab dërëm yàlla defal la ko junni barki Serigne Touba bi ma yaakaar saa boo fa defee dërëm yàlla defal la ko junni nee naa leen borom alal am na 1000 chances pour dem àjjana borom alal boo tegee ñaar nit kii am ay milliards kii amul dara kii am milliard moo am 1000 chances pour dem àjjana ndax moo war a gën a mën a jëf Mo Gates lamp yi tàkk na xam nga lan mooy lamp yi tàkk yi mooy Sénégal ndóol gi fi nekk kenn xamul nu mu toll yaa ngi def ay don di dimbale di jàppale mais fan nga koy dugal est-ce que ñooñu jar nañoo dimbale est-ce que ñooñu jar nañoo jàppale ndax ku yore oto am di dawal
yore appartement am di fay luyaas wala mu moom ko kooku jarta dimbale. ki nga xam ne nag amul appartement yorul oto am na ñoo xam ne ñi ngi jógee ay buun di liggéey biir Dakar dinañ jël ñetti oto pour ñëw maanaam bu 4 heures du matin la ñuy jóge seen kër duggaat seen kër 11 heures wala minuit te duñu am li ñu bëgg moo gën. dégg naa la na nga wax bu am solo ama neex bi mu naan la yaa fi ne yaa fi man yaa fi ne nga sëngem ne ko fii kenn nekku fi yàlla rek moo fi nekk. gaa yi dégguñ tontu boobu de yàlla rek moo fi nekk tey lii fi nekk nii bu fi jóge woon dootuma gis kenn billaay wax nga dëgg. bala ngaa xam ne ñenn ci Sénégal ñi lay dar nii ñoo baadoo la nga dem ba amatoo $100 barki Sëñ Tuubaa Mbàkke dinañ génne sa soof génne sa soxor génne sa bon génne sa nay ba pare sax di la jiiñ maanaam ay faramason wala ñu lay jiiñ leneen. accident bii nag nga xam ne moom lañ wax bu fekkee am na ndax internet bi sax dara wóorutu ci fi mu ne bu dee am na message la bu la yàlla sànni ndax làmmañ bu reyul sembal làmmañ baaxul te cet baaxul. am na ñoo xam ne seen làmmañ ñuul na seen làmmañ bon na seen làmmañ soxor na lu ñu tudd mu yàqu. xale bu tuuti nga man dama lay seetaan nit ñi di la ñëwee ma lay seetaan man yërëm la ndax ñi daw wut si la ñi nga xam ne ñoo daw wut si la man ñooñu laa la yërëme ndax li leen indi leen kese la mooy li ngay sànni ñuy jël moom maanaam ñoom ay ginaar la ñu ngay jël pepp dugub di ko sànni ñuy for koo dégg mu ne moo génn koo dégg mu ne moo génn xoolal sa loolu nga fecc boobu nga def xoolal ñaata nit ñoo koy toppandoo ndax lan toppandoowul ko ngir bëgg la toppandoowul ko ngir bëgg a fecc toppandoowul la ngir dara ngir nga kontaan ci ñoom yónnee leen xaalis loolu rek la toppe waxuma nag li ngay def baaxul mais ca ña ngi koy def ñi ngi koy jox jariñu ko ndax doo ci am tuyaaba ndax yu si bëri dañ koy fowe demee ko soirée yi jàkka yaa ngi fii àggul nit ñaa ngi yor seeni projet fii dëkk bi metti na ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey ci feebar bi kon nag amee nga maanaam yor nga caabi àjjana sa loxo yor nga caabi àjjana sa loxo ndax ñi naan xaalisam dafa lewul ñooñu moom dañoo xamul Amérique ku yor xaalis te lewul moom da lay jàpp ku yor xaalis te lewul moom da lay jàpp bokkul ak Sénégal gii nga xam ne da ngay toog ba mu yàgg rek doo yor dara ñu jekki-jekki gis nga yor oto bu rëy yore ay xaalis di baatare kenn du la laaj foo ko jëlee mais Amérique moom foo génnee xaalis ñu xam ne xaalis fu mu jaar xam nañ xaalis fan la jóge xaalis bu leewul du fa circulé kon nag sa xaalis bi leew nag leewul loolu moom ñi xamul Amérique ñoo koy wax xaalis bu leew nga yore ndax Amérique moom xaalis bu sellul maanaam du fa dugg kenn du ko fa yor mais yor nga caabi àjjana sa loxo moo géet yor nga caabi àjjana sa loxo Sénégal gii am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer mënoo dimbale ñëpp de mais koo ci mën a dimbale ko am na jàkka yoo xam ne bañ ko commencé ba léegi àggul ay kañaaka jinax fa dëkk mun ta fexe ba àgg ñooñu amuñu doole buñ ko àggalee soo demee ci quartier maanaam ci banlieue yi mun ta fexe ba àgg nga jàppale leen. am na taalibe yoo xam ne am na daara yoo xam ne ñi ngi yalwaan mais lu nu lekk dañ koo yalwaan ay pot la ñuy jël di yalwaan ceeb ñu leen di jaxaseel maafeek dooma daak suppu kaañ lu ne la ñuy jaxas jox leen ko amuñu dàll yu ñuy sol amuñu yére yu ñuy sol sedd bu metti bii moo gën hôpital boo dem fii Sénégal am na ko fa yor ordonnance boo xam ne mënu koo jël am na ñoo xam ne ordonnance su 5000 francs wala 6000 francs mooy tax ñu faatu am na jigéen ñu am doom ñu war leen a opéré amuñu sax lu leen opéré boo demee ci village yi am na dëkk yoo xam ne amuñ sax ambulance ci saret la ñuy dugg pour matu moo gee caabi àjjana mi ngi sa loxo lamp yi loolu moo koy taal lamp àdduna yi du lamp biir bàmmeel mooy lamp nga dugg ci biir bàmmeel yàlla ne la ñu tay projecteur mu leer nañ sa lépp leer loolu li koy may doomu adama mooy ngay dimbale jàmm yàlla yi nga wuutu yàlla ku mu jox lu ëpp de la séddale loo yaa ngi séddale de mais dama ne am na foo xam ne day sa xaalis ma nga fay dem baaxul doo fa am ngërëmal yàlla jàmm rek laa la yéene soxloo ma ci yow ñaar dërëm la
ndax ku wax ci yow ñu ne daa soxla ci yow dërëm soxlawuma ci yow ñaar dërëm mais dama ne loolu soo amee ku la ko defal fii Sénégal koo wóolu mu defal la ko jëlal sa alal ji nga jënd ci ay projecteur ci sa biir bàmmeel ndax yeex dem gaaw dem yàlla nga fi yàgg lool te wër yàlla bu la dara jot yàlla nga fi yàgg te wër waaye bis dina ñëw maanaam lépp li nga xam ne moom lay defaree moom la lay defaral pour nga dugg sa biir bàmmeel du mat 2 junni yàlla yeex yàlla nga dund ba dund sàppi la waaye bis boobu daal jar naa sóoraale bis boobu jar naa seet bis gis nga bataay ku la ëpp xaalis mi ngi ci biir suuf ku ëpp xaalis mi ngi ci biir suuf koo tollool xaalis mi ngi ci biir suuf yàlla moom faalewul borom xaalis faalewul ko am faalewul ko amul kon nag bu la joxee ay milliards ay millions rek bu la ko yàlla joxee jox na la caabi àjjana ndax ku am lu baax ku am alal moo maanaam moo gën a mën a jaamu yàlla ko amul ku am moo gën a mën a jaamu yàlla ko amul ndax sa xel dafay dal te sa xel su dalee soo amee alal sa xel dal maanaam yu bëri doo ci dugg doo fi nekk di jëw doo fi nekk di sàcc doo fi nekk di def na ko suñu noonu kon dama lay ñaan ngir yàlla ak yonte bi yaa ngi téye caabi àjjana waaye am na ñoo xam ne téye na caabi àjjana mu wadd mooy ñaan ñii yàlla jox ay milliards te dimbalewuñ ci baadoole yi ndimbal nag fa mu war a demee ndimbal fa nga ko war a defee loolu moo doon waxtaan bi tey seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo ñëwoon tey di waxtaan ak yéen ci ñetti point yooyu di ñaan yàlla luñ fi wax rek mu tegu ci yoon yàlla la luñ fi wax loo xam ne tegul ci yoon ñun la sàkkuwun ci dara lu dul ngërëmal yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama sama waaji Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf ñu leen di ñaan na ngeen di abonné te koy partager di partager vidéo yi jaa ngeen jëf